kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel ya fa amoon bokk doon saytu dëkk ba ginnaaw bañ ko jëlee seeni loxo jox ko takk der ya ak kaaraange ga fa am fi mu toll nii noo gisee loolu yi ak xuddaam it nee nañ daal dégguñu seen tur si aaye gi. xam nga motif bi nga xam ne moo waral ñu tas Safinatul Amaan ci sëñ Sidi Mbacke la yàlla na ko yàlla yaram. faatu na démb wala ma jumale. sëñ Sidi mi nelaw. waaw sëñ Sidi mi nelaw ci motif boobu moo waral ñu jëlee leen fa. man ma yaakaar kaaraange gi moom moo tax rek. non bi ñu amee moom problème rek. waaw ndax am na ñu si tëj si ñooñu si waa Safinatul ñu si tëjoon ndax. dañ ko dammoon. waaw kay dañ ko dammoon c'est-à-dire ñoom bi mu ñëwee def benn intervention ci benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi liggéey ci maire bi. dañ ko bëmax. dañ ko bëmaxee mu daanu gaañu. entré ko hôpital. yaa ngi dakkal ne kuréel ñu bari dañoo defee ne officiellement. dañoo jàpp ne sëñ Modou Lo keroog suur bi sëñ Mountakha di wax ci la ko wax toogal du bis boobu. sëñ Modou bi nga xam bis boobu la ko officialisé publiquement. waaye ba nga ko waxee toogal moom ba Safinatul Amaan man Touba la dëkk. bi ñu arrêté seen i travaux ak seen i liggéey ca biir dëkk moom mooy jamono bi li xewee. pourtant ñooy yàgg nañ faa dóor ay nit de waaw Safinatul waaye ak nañoo dóor ay nit dinaan dañ doon football am na kuñ fi dóoroon bi ñu bëgg a di ay dóor nañ fu ñu bëree bëri gaañ fu ñu bëri waaye ki ñu dóor lañu war a dóor. ki ñu dóor xam nga ki ñu dóor bokkut ak ñeen daan dóor. waaw ki ñu dóor bokkut ak ñeen daan dóor ndax loolu ni nga koy xamee rek mooy bañ dóoree ñee demee wutoon nii. te biñ dóoree kii tas nañ seen kuréel. kon ñi ñu dóor ñoo bokkul. waaw wala kon dañu ne boolewut. waaw voilà wala kon dañu ne boolewut parce que dóor moom. am na solo waaw kay léegi nag loolu ci ñun nit ñi la nekk. ci sunu manque ñun nit ñi ci la nekk. nit ñi ñooy def. maanaam di jël nit ñi di leen catégoriser. nit ñi ñooy def loolu ñun. yàlla nag dina catégoriser ni mu catégoriser mooy daf ni. ki gën rek ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. waaw dina akramakum inda Allaahi atqaakum. yonte moom it li muy catégoriser mooy ni yàlla lay catégoriser mooy laa fadla li arabiyyin wala ajamiyyin illaa bi taqwallah. daanaka fa kullukum min aadama wa aadamu min turaab. daanaka fa kullu amwaalin kaana fil ard fa huwa tahta qadamaayi sax. alal adduna yi yëpp mi ngi sama tànk suuf yi. da ngeen xam ne gën jën mooy gën a ragal yàlla. mais ginnaaw bi nga ragal nga xam ne aadama mooy seen baay te aadama mi ngi suuf kon yéen gënantiwu leen ci seen cosaan. fa ngeen a gënantee mooy ruuhun min arwaahillah da ngeen jógee ci yàlla nekk ay leer. góor-góor ba delluwaat ci leer ngeen bàyyi ko woon. ci loolu ngeen di gënantee xayran. yàlla ba tey yàlla ne mën ngeen a gënante sax nag. mais wala tansul fadla baynakum inna Allaaha bimaa ta'maluuna basiirun bu leen fàtte jéem a gën a dégg seen bopp mooy Baye Assane Mesre mi ñëw naa këram bi ma ko seetee mu daal di wut pom jël ndox jox ma yaa ngi dem ma def ci sama xam ne Baye Assane dinaa fexe ba gën ko mooy leen Baye Assane pom la ma joxoon bu dikkee sama kër dinaa ko jox pom jox ko xaalis dinaa ko jox mbubb dinaa ko jox ay dàll ngëneel googu yàlla wax moom bu ngeen ko mënee moo gën mooy ku la lebal dara nga fay ko ba bis ko nee na foofu gënante leen fa loolu mooy neen yooyu ngëneel bu leen ko fàtte ba gënaa ko mën te xam nga loolu moom njariñal nit ñi la waaye boo seetloo ginnaaw bu dooroon yow nit gaañ aw nit te tasuñu ko. ñu dóor nit ñu tas ko. voilà ñu dóor a wute. am na solo ñu dóor a wute. léegi noo gisee tas geeg ña fa nekk nii ak liggéey ba ñu. tas geeg ñu ko bokk moom man li ma la jox mbir yi mooy li ma la jox rek mooy Touba dafa nekk dëkk boo xam ne nit ki da ngay am sa xalaat wax ko demeewu fa noonu. ndax demeewu fa noonu mooy jëmmi ki sañ ci dëkk ba. moom dafa wax ne boo xasee doon taalibe amatoo xalaat. mooy sëñ Touba daal mais daal du dëkk bu ñuy xalaat di wax des fa xalaat. dëkk bu ñuy diglu ndigal la jëfee. mooy wattar ku leen tiraari mu laxan waraw bi baatin xale fii ma xadrawa sëñ Touba dana maanaam da ngeen di bàyyi di am seen xalaat di ko wax ci bu ngeen doonee ay taalibe xam nga ne la wa maahu salabul ixtiyaar mooy rekk ko ci sa tànn ak bopp yow li wax ni sànni bi laan kaan nga rafet jot ci kii lu ma digal ak fu mu jaar fa la xam nga kon desa foofu moom xalaat mënatu fa am waaye léegi nag ba tey kenn forcé wuñ nag kenn mu doon taalibe ku mu neex nag nga daal di rekk ko ci taalibe nag yow ci sa bopp ba génn ci taxaw fee nag di wax sa xalaat xam nga ne la baax waaw léegi nag en tout cas muy tas gi ñu tas kuréel yi man kuréel ba ñu tas ak bi ñu fi indi yëpp laa yemal man benn laa ci bëggut man sama xalaat man benn laa ci bëggutoon xam naa ñu nekk bitim réew moom danañ kontaan ndax am na si ñu bindoon ab leetar Maam Maxtaar Gueye ñëw na fii ba liir ko daan ni daal kuréel yi jiite góor jigéen ñi waxoon dañuy tas Jamra daal di tas Safinatul Amaan waaw bindoon nañ ko leetar ba waxoon ko président Macky Sall ne nañ ko tas yaa ngi fàttaliku xaw naa xam nga commissaire bi xam naa ñooñu dinañ kontaan moom waaw ñooñu seen xol sedd na lool waaw seen xol sedd na xam nga li ma lay wax rek Touba du dëkkub xalaat waaye li nga wax ni am naa ci xalaat lool waaw am naa ci xalaat waaye mënuma ko wax waaw du dëkkub xalaat waaw du dëkkub xalaat yaa ngi dégg waaw kay waaye daal ni ma la ko mën a waxee mooy ñoom biñ ko déggee même buñ ko santaane woon tam atteindre nañ seen objectif ci benn kuréel bi ci benn kuréel atteindre nañ seen objectif léegi nag mooy man jëmmi Safinatul Amaan le commissaire ba waxoon combaan bu ngeen ko fàttalikoo ñoom waroon nañoo xam ne signal boobu mu joxe woon mbir mi fii la jëm si xam nga dafa am ko xam ne bu waxee waaw c'est-à-dire war nga ciy déggee lu mu la waxoon moom de bu mu waxee mbir mi amee yàggul maa la wax lii wala ñu xas même maa lam yàqul Sëñ Tuubaa deel xalaat duñ la waxul loolu la wax Sëñ Tuubaa daan deel xalaat duñ la waxul bi mu toogee ne civil du yar moroomam civilam tey ji am na wala amul am na de ba mu toogee daal di ne jël nit toog ko di ko dóor di ko filmer loolu ay góor jigéen lañ ko fay def waaw
mais loolu du yoon du loolu la wax. waaw tey góor jigéen loolu dootu ko si biir Touba. c'est-à-dire mooy dañoo war a xam ne ñii problème bii ñu am nii maanaam léegi tey ñu atteindre seen objectif moo tax man bi ñu waxee man Modou Diop Diaw bi jóg di tontu commissaire bi. man damaa defee ne dafa ñàkk information bu baax ndax man bi may wax man commissaire bi laa gën a fa jox fa wër ci Modou Diop. waaw parce que mbir saa su jógee. da ngay xam fa mu jëm da ngay xam la ko tax a jóg. man fa mu jëmoon mooy fii mu ne man xamoon naa ne fii la jëm. fii mu ne nii. fii la jëm. fii mu nekk nii fii la jëm gis nga ma wax la benn affaire. adduna ñi fiy dund kenn amatu ci liberté. waaw kenn amatu ci liberté. Macky Sall amatul liberté. sëñ Mountakha amatu ko kenn amatu ko. déedéet nit liberté kenn amatu ko fi. lu tax waaw par exemple mooy nit ñi léeg-léeg nga gis loo xam nga léeg-léeg nga gis ko ne sëñ Mountakha li mu def du yoon. léeg-léeg nga dégg ko. ci mbedd wala ci gaana place. léegi ndax mam doona gutoon ab xalifa la ko neex la daan def. waaw te daawul def lu dul noonu daa nga dégg ñu ne def na lu dul noonu. jamono bi mu doonuti ab xalifa. bi ba ñu fi nekk mu leen topp ban ñooñu ñëpp ndax mas ngaa dégg kenn ku ko sikk. mosu ko dégg. kenn mosu ko bi mu dikkee ba ñëpp bokk nag. muy xilaafa gi. maanaam kenn ku ne dafa indi sa xalaat ak say pexe. wax nga dëgg. xalaat ak pexe nag ku dutub yonent mënoo cee mucc. parce que yonent bi saa gaa yi dañ ko am na bis sax gaa yi yonent bi Aboubacar ne ko gaa yi kat dañu leen jàpp ci xasoo bi nañ leen laaj xaalis. ñu jàngal leen suñuy doom ñu bàyyi leen ñu dem. du loolu la ñu wax. Omar na ko bu ñu ko def nañ leen rey du loolu la ñu wax. léegi après ñoom bi ñu demee. yàlla lan la wax yonent bi. ne ko yow dama la fee tànnlu ngëm ak pas-pas. ak leeral mbir yi mu leer nañ. nga def ngay wutub xaalis. loolu la ko wax de. waaw ngay sàkku adduna ak la ca ne. xam nga ko desaan li muy doon nabi instrumentalisé nañ ko n'est-ce pas. parfois nag yàlla ne ko am na ci yéen ñu ko instrumentalisé naan benn nit ku ba nepp la. wa minhumul lazina yu'zuna nabi wa yaquluna huwa uzun xulusun xayrun lakum. yéen na ngeen ku njëkk ci nopp bi moom ngeen ko. ñëpp gaa sëriñ seet noonu la seen nopp yi ku ci jëkk yaa ko moom yonte bi du mooy seen kilifa. waaw yàlla nee na yéen nay ngeen ko yëkk ci moom yéen ku nekk ci nopp bi yéen a ko. waaw ginnaaw yonent bi de. yaxalifoona billahi maa xaalu wala xad xaalu kalimatal kufr wa hammu bimaa lam yanaalu. dañuy wan gannaaw yonte bi di ko jëw naan ko lii naa ko laa te bu ko nit nettale ñu dégg ginnaaw billahi naa nga ma ki naam du man yonte bi gëm ko ñu ne waaw moom daal loolu neex waxal boo ko wanee ginnaaw fu la neex influence ko dugal ko fa waaye bu waxee giñal rek boo giñee rek mu jeex ñoom ñëpp noonu leen def moo tax ma kenn amatul liberté ku bëgg am liberté fii nasil wax ci sëriñ si ak koo mën a doon maanaam ku la ci far itam daa jàngul alxuraan ku la ci far daa jàngul alxuraan déedéet déggul alxuraan déggul doo xam ne adduna ni muy demee te yonente yi lenn rek la mënta nit men influence mooy la yàlla ne yàlla loolu dañu ci jox garantie mais na ngeen xam ne ñoom duñ wor duñ wuruj duñ jaar furut yoon te li ma leen wax danañ ko wax ñëpp dégg ko te yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nee na ko takkal doom yi soxna Sayd ibn Haarisata loolu la ko wax Saynab mi nga xam ne da ko adopté woon comme doom moo dafa adopté woon Sayd ibn Haarisata xaare may ko dooma bàjjenam Saynab yàlla ne ko tas ko takk ko xam nga loolu la ko wax yonente bi di ko nëbbu di ko nëbbu waxu ko ngir am kersa ne maanaam bu ko defee penc mi ak coow leeg waxi nit ñi yàlla ne ko yaa ngi nii dama la ko fay wax nga jaay kersa waxoo ko kenn wataran sa wañ naa li ka lay ko xale ko xarajun nga lànk bañ di ko nëbbu nit ñi wa tax sa naas nga ragal ñaan nga ragal nit ñi waaye nag yonte bi wallaahu ahaq an tax sax ragal yàlla moo gën ngay ragal nit ñi ak seeni wax waaw ragal ma man moo gën ngay ragal nit ñi très bien léegi nag loolu yi xam nga loolu ma muhamalatu dunyawi la jëflante adduna bi moom la concerné waaye bu fekkoon ne muhamalatu diini wi moom boobu moom mu dikkee danaan ko tànjang ñëpp bokk ci am même bu doon lu dal ci kawam sax parfois di ko yàlla ne wala taqa wala xalay naa badal axawil boo fi nekk wax lu ma waxut la aqasa minhu bil yamin ma dapp ci sa baat sànn la ci safaan xam nga loolu wax na ko waaye daal pour bàyyi san mu leer mooy Touba am naa ci xalaat lool. am nga ci xalaat waaye mënuma ko wax. waaye du dëkk bu ñuy xalaat. déedéet du dëkk bu ñuy xalaatee ndax borom mooy fi kenn xalaat. am na solo lool am na si xalaat si lay am Touba waaye du dëkk bu ñuy xalaatee dëkk bu ñuy jëfee ndigal la yàlla nañu yàggal fa kilifa ya fa nekk. amiin yaa rabbi.